def ci len nuyu di len ziar len ñaanal kendal jam di ñaan aussi bëggu jam ak salam ñaan suñu koor gi yalla ko yalla nangu mu neew mu bari yalla ko yalla nangu ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla teggul ñu mbass mi bi jay sayyidi mu jot ñu dund ba am suñu liberté té rek dama ñew rek pour togg ci bu jël mom la doon def bu xonx légui yi dem ci ciébu jël yépp ngi ni sama légume ngi ni amna poivron amna chou amna aubergine carotte bangi ni amna navet ñambi kani gaangi ni amna geejju beur bisab bi mi ngi ni mais dama ko lemeus dama ko tak bisab bi ak touti geejju amna kanja sama soble ngi ni ma def ni bi may talalé ak yeejji ki xorom la sel de geran ki sauce huître la sauce bi huître moy sauce chinoise la dal mais dafa am huître lañ ko defé té huître moy yoxos crevette daxar yaangi ni mi ni def ci sauce bi ak rof bi sama tomate ngi ni ki moy sama jeun ñi ngi ci confinement nak jeun yu mak mom suñu nek mënu ñu ko am mais amna seude ak gennu sama lan kay toge inshallah legui nañ ñu wara commencer def rof bi legui ñu gennu sama dafa rose mom itam jeun bu cher la mais comme yo laf ngay di wax comme yay namp mam ndax mënu ñoo dem fi nekk dafa sori mënu ñoo dem ba biir pari di jënd jeun yu mak mais sama bi machallah aussi neexna ci ak mo ma ngi ni di rof rof bi mom persi la rek ak lacc xorom pobar kani ak kib magi donc len ka rofé ya ma ngi rof sama jeun ni tek na sama dawlen di xaar mi sans c'est dommage que amu jeun yu mak nak wala ik rof na sama jeun ma xat lu liñ ci sens ci commencer talalé ci sama dow liñ sens na ma ngi commencer bismillah ci na ci sama ko sama xorom def ci sama kani ak yeggu talalé doom ndan nak la koy def mom ma defé li ba paré damay def sama tomate yépp wala sorti na sama def na ci sama jeun legui damay xaar rek tomate gi dox ñu ñu def sama legui legui ma ci sorti sama sauce huître bi sauce huître moy sauce yo xox la rek bu am bu ñu def sauce soja ak amido motax mu far ni wala legui la sama tomate dox la ngen ko ni
defatul dara ci dew yi dama tan yelo ñu lu bu yam rek lay def tambar rek digal ci sama supame comme day yexal non mom la ci jëk def nabe ju du tass sama nokko ki bi ma defaral bisab bi ñu ñen ko geej gi nga ni ma def ci biir aussi sakata ci geej ju ba pour bañ mu bari ñama ñama ci biir rek sama aubergine ni ma ci def na ma def ci sama kanja geki bor ba ni karot bi damay xaar tuti karot bi damay xaar tuti karot gi ak tembal sama kani karot gi ak ñambe gi comme ñambe gi fi day gawa ñor da fay sey may baye ba ca kanam ma door ko def jital carotte di dooro def ñam bi legi ñu xaar legi bala may tay damay tonni sama diw pour ban tamate ji furi mu tay ba pare door ko ci soti fini comme ça tamate bi du fouri tay bi tam bu len nexé ñu ngeen ko tay ci micro onde mo gëna gaaw man ci lay tay suba nga xamni bo défé sa ciép rek lu mat 2 kg ciép da ngay bayyi 7 minutes rek fekk nga ki ciép bi ba mu waw mu dindi ndox mi yépp nga xam du am ndox luko may boko defé nonou day am sombi day commencé ñor motax mais bu ndox mi wowe kong rek ba deñ boy tay 7 minutes à peu près mu ñor xom melni lu ñu genn ci tay tay moy gëna gawati ay comme damay def te defuma pour que les sénégalais moy tax ñu won len ni ñu defé base bi dal wala ma xaar mu bax rek ma da gi sebet du xam nu muy xoolee njabootam wërsëb di gaay yi te kenn mu nu lekk lu dul wërsëgam ba mu wàccee kàddu mel na kenn ji jëm taxaw ñëpp di booteeta ba mu nee daf koy kenn a njaay yi jarleewul jarleewul ngir dogal bii yaa ngi fexeem na am wante bu yàlla mooy dog Thank you.
jël ñen la bay nanoy nanoy yusuf bene mané lo wax on va préparer le tiebu jël ben la bay notre plat national tiebu jël ben la bay moy sunu plat national ñam du ko gëna neex man yalla ñu ko defal mbay gi bu ñu amé ak touris ñum ci la ñu fay téralé nañ ko jox bu sa xoxo man nañ ko jox bu sa xoxo ci jigen te man na ko Yusu tokkal mané kuy jigen té man na ko wuti fay té na té tokuma ci té lu wa for the man massive for you da khas xol li was ba so xal do bu so ro so yeen jël sa fourno dal di boy Jeul sa kit gatt do li te kita bi te ñandal melani ku yag du mu wa la flor mo kay do ha da bayi nak bu du li ci sa bu ko yakal ci yow te ñu xol li sa fa sa fi ki def ci ta ma de bu ko raga jom ta ma ke lu xati Chimli dog, dog wanu look, bu ko sofa. Deti je, axi ni je, tal ki khora, mo koy safal. Bu fati, ke tu tam je, la khas ci bi sa, tal ki jambe, ga bayina, chimli ba, mo khora, mo koy safal. Ku ko ke ci bu je, yekati loxo ci kawako. Koy sunu plan national. Yusudu, bokko da. Se kem ta disebe def ci ngene bu xatal li tay di jël sa tam ba tay Jesus ko do do se ki ya ta ya ne do yeka fi mu nek legi man nga so ci wani xam mo ko ñoro jekil jekki wa ba tek fi tas waaw no tem wala legui top na ba yak nak ci bi pare na legui ndogu nañ len dem ndogu nak ci mu res ak jam da xaa jangi xon jangi bisa baangi ci salba bon appétit